senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. diirub ñetti at yu ñu ràññee muy contribuer ci Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba pour le Saint Coran moom jëmm ji di Serigne Souhaïbou Cissé moom Serigne Mor Mbaye Cissé mi ñu ràññee woon ab taxawaayam ci alquranul karim moom jëmm ji di Serigne Souhaïbou Cissé doon ku ñu ràññee mu am pas-pas ak pastef lool ci liggéeyal ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Rasoul taxawaay bu am solo bu muy amal ci kuréel gi loolu tax waa kuréel gi daal di gis lu ni mel ci diirub ñetti at yi tax na ñu daal di koy delloo njukkal sargal ko ngir mbégte ak contentement bu rëy bu ñu am ci moom lu ni mel ñu ngi ko daal di jébal ci bisub màggaluk Serigne Abdoul Khadir Mbacke ci kër Serigne Salih moom Serigne Modou Abdou Khadir Serigne Djili Niang mi coordinateur wu googile kuréel di andi ay seede ci jëmm ji di Serigne Souhaïbou Cissé. ñu di ko jox nag loo xam ni dafay témoigner maanaam attachement am ci liggéeyu Serigne Touba waaye attachement am ci donn waajuram wa ci alxuraanul karim te keroog bi nga xamante ni tàmbali nañu jaayisa bi ca première édition ba mu ko yëgee mu nekk ci ñaari anam jaayante aw saar ngir jëmmi Serigne Touba ak alxuraan ndax liggéey bi ñetti bànqaas la bànqaasu mokkal alxuraan mën koo firi waaye bànqaasu mokkal alxuraan mënoo koo firi ak bànqaasu fukki isib muy xale yu ndaw ñi di leen soññi. loolu yi nag ñu jëlee ko ci ñaanu Serigne Touba ga nga xam ne dafa ñaanoon ni dundam gépp na doon taxaw ñi jàng alxuraan mu ñaan ko mu tombeek ba muy tudd bay di ñaan ci dara ji yonante bi mu tudd turu al muntaqa tomb xalifam bu mag bi nga xam ni jëf ju réy jim ci def daaw te daan ko ci jëf naka jekk muy jël kaamil bépp loolu yi du lu yéeme lu am solo loo xam ne Serigne Souhaïbou bi daa bokk ci ñi dëggal ñaan googu ak ñi ñaan gi dëggoo ci ñoom ndax buñ dee mën a yëkkati di jox gone yi ay fukki million ay juróomi million ay ñetti million ci bànqaas yu wuute yi xaalis bi ñu dajale la alxuraan nag lu baax nag moom ca la nekk ca la bàyyam nekkoon mënoon naa doyloo loola waaye nag jamono fi mu toll ci ñu war a sëriñ bi léppam nga xam ne jaayisa bi dafay tontu ci ñu xam ne mouridisme compétence yëpp am na fi ndax membre jury bi nga xam ne ñooy atte xale yi ci biir dëkk bi lañ dëkk te dañ koy atte au niveau mondial ci ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne tey mooy waajuru sëriñ bii di nga xam ni fu jaayisa egg moom la ndax moo ko yëkkati dugal ko ci màggalu sëriñ Touba gi dugal ko ci 4 safar ak nag ci ki nga xam ni moo jiite lépp muy sëñ Xabaan mi nga xam ni mooy ki sëriñ bi dénk alxuraan bi bisub sant ak gërëm ak teema wane feddali kóllëre suñu digg ak sëñ Souhaïbou ndax tey am na kilifa gu mag bu ciy def alalam at mu jot di taalibu sëriñ Touba muy sëñ Moustapha Kébé sëñ Souhaïbou mooy ki am taxawaayu soññee ga ak necce wetam ak di ko fàttali ak ku dul moom sax nag moo tax waa jaayisa ñu defaroon lii nga xam dafay témoigner ni ñetti at yi ñu génn yëpp sëñ Souhaïbou at mu jot contribué na ci liñ gis ak liñ gisul kuréel gi ma wuute leen tey ci waroon a yóbbu liggéey bi wan ko ndax moom sàkkoowu ko nii waaye gis nga suñ borom li muy def mbir bu seetee te mat day am defukaay ak waxukaay bu mat loolu nag moo waral bi ñu fi tasee ma daal di profité di ko jox Serigne Souhaïbou waaye Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba keese moo tax nga di ko def ñi ngi lay sant di la gërëm di feddali sa digg ak ñoom ndax doy na sëkk ndam ak teraanga Cheikh Saliou Mbacké di ko la fonkoon di ko la bëggoon ba ñëpp xam ko. nataalub sargal bii di wane mbégte mu yaatu mu kuréel gi am ci moom te Serigne Salih Mbacké daal di ko koy jébbal moom Serigne Souhaïbou Cissé mi wane na mbégte ak contentement bu rëy bu mu ci am waaye muy xamle ne tool bi toolub ku tedd ki Serigne Touba la ba tax na jàpp na ne képp ku dib jullit baa nga dib taalibe war nga cee bay sa waar. la ma la waxoon ca bés bu njëkk ba rek ne la lii du sab liggéeyum ñëpp la nga yoral ñu ko kon boog lu ci waaye def rek boppam la ko ci defal. lu ci waaye def rek sëriñ bi la ko defal lii nag moom dañ koo def rek ngi muy suñu warugar ndax xam nañ ne ñoo bokk tool bi ñoo bokk daara ji ñoo bokk lépp kon bokk cant gi moom ndax jërëjëf moom mënta weesu jërëjëf tey naka jekk yaa ngi koy jotal kon bokk ñi ngi seera sëñ Saliou daal ne ko liggéeyub sëñ Touba la sëñ Jili nekkal ñu ca kon boog ñun ñëpp dañoo war a laxasaay fekk ko ca loolu rek mooy li waral ñu koy bégee
ak di ki jëf li ñu man ak tamit di seet nit ñu baax ñoo xam ne mën nañ ko ñoom tamit ñu di ki jàpp kon mbokk sëñ Moustapha Kébé man tamit danañ ko jotal cant gi. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.